amul sidqu fi mahabbati cheikh yi képp koo xam ne dëgguwoo ci bëgg sa sëriñ mënoo dox ci yoonu yàlla doxuloo. di feeñal nag suñu mbégte bu baax a baax ci gan yu tedd yi nga xam ne tey jii wàcc nañu ci dëkk bi wàcc nañu ci gox bi ñuy ay gan yu tedd yu jógee ci Sëriñ Tuubaa am nañu ko ndax yëngatoom ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa mu ngi ànd ak Sëriñ Abdul Xud di doom ci Sëriñ Abbas bu maam Cerno am na it ñu ngi ànd ak it maam Cerno Mbàkke ñoom ñëpp jógee daaru ànd ak sëñ Elimaan Mbàkke mi ma feggool ñu fekk fi nag sëñ Axma Mbàkke mi dëkk Farafeñe di seen mbokk bon tey ji ñu dalal leen. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci jataay bii nu ànd ak sunu kilifa yu baax yi nga xam ne sëñ Babacar tudd na leen muy sëñ Abdul Quddus moom sëñ Abbas ak sëñ Maam Cerno di sunu rakk ak sëñ Ilimaan mi nga xam ne moom it noo bokk daje fii ànd itam ci yoon wi ñëw ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk muy sëñ Ahmadu ak njaboot gi yépp rek ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu di jël siyaar bi ak nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëñ Babacar Seck mi nga xam ne mooy ki sabab jataay bi di siyaar itam mbokki taalibe bi yi mu ko àndal yépp sëñ Xaadim Touré ak mboolem ñu jóge ci yeneen dëkk yi nga xam ne sëñ bi tudd na yépp ni mu ko waxee moom Sëñ Tuubaa moo nu boole Sëñ Tuubaa moo nu boole yàlla def yaakaar naa yàgg na am na diir mu ànd ak sunu mbokk mu ñuy wax Muhammad Lo ñëw fa ci kër ga booba ndeysaan am téere boo xam ne ci téere yi sufenke yi mu indil ma ko booba lañ njëkk gisee yàlla def nag boobaak léegi xëy na léeg-léeg lu gëj a gisee waaye saa yu ñu gisee de su waxtaan wi yëpp du génn Sëñ Tuubaa ma seetlu ci moom it muy ku bëgg Sëñ Tuubaa te loolu dëggu ci moom ndax wax ak moom ci Sëñ Tuubaa wax ju yàgg te amul jeexit ju wér joo sedd ci moom xaal bu mu ko yóbbu ak ronqooñam yu tuuru loolu yombut loolu nag mooy li nu boole moom lañu fekk fi itam moom lañu fekk itam ci bokk teere bi yi ñu fi gis yépp Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey di sunu baay am na nettali boo xam ni daana wax ne murit bi bis bi mu jébbalu mi ngi mel ne liir bu ndaw buy doog a juddu ne liir buy doog a juddu ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu weesu meew mi muy nàmpe ci ndeyam ne liir amut lenn lu mën a jëfandikoo mënta jëfandikoo ceeb mënta jëfandikoo leneen xam nga li mën a jëfandikoo mooy meew mi balle ci benn ndeyam tepp da ci daa teg nag ne ndey bu ameem soow day feeñ ci doom ji mooy sëriñ si dañoo wute da ci daa teg nag ne yéen maay seen ndey te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am xel te di nga am kattan waaye dara wax ne itam ab liir day sax fi ndeyam ba mu feral ko ne bu ko feralee nag na moytoo mëq suuf ndax gone buy mëq suuf da koy yóbbu ci mu feebar te bu feebaree mën naa faatu ne xam ngeen luy suuf si mooy adduna ak waa adduna ñoo gaaw ci yàqal ab murit ak gàllankoor ab doxam daja daa tegit ne gone bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen xam nga gone mën na nekk fii di fo waaye saa yoo waxee ba dégg kàddu ndeyam dootu amati jàmm yitte jëpp mooy dem ci ndeyam
kaddu googu mooy kaddu xasida yi nga xam ne saa yoo ko déggee rek mu fàttali la Sëñ Tuubaa mu baax moom nga xam ne sunu ruux yi dafa sax ca moom mooy ndeyi sunu arwaax waaye da ci daa teg ne gone li bon ci moom mooy sori ndeyam moo tax fi mu ne gone dara wax ne day sax fi ndeyam bay ndeyam feral ko xam nga loolu mooy firi waxi Sëñ Muntaxa Mbakke bu baax mii nga xam ne dafa wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee bu gisee suñ borom gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam fa Sëñ Tuubaa lay jawal xam nga gone moom fi ne bu président bi nekkoon fii xalifa bi nekk fii kilifa yu baax yépp daje fii itam ndeyam rek la xam te foofee ci yowmal xiyaam xam nga nit ñi dañ jaaxle ba dem ci seen maam Aadama Buxaari yi moo nettali ne buñ demee mu ne leen nafsi nafsi inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu nafsi nafsi ñu dem ci Seydina Nuux mu waxate leen loolu yonent yépp wax leen loolu bañ agsi nag ci Seydina Muhammad mooy leen yéen ana laha moo tax Sëñ Muntaxa wax jooju muy wax ak yeneen wax yi muy wax yépp nag dafa am xikma ab xakim la nitu yàlla la waliyu yàlla la moo tax ay waxam day sew te xóot te bari njariñ moo tax murid yi Sëñ Tuubaa mooy seen lépp mooy seen ndey di seen baay mooy ki nu boole mooy ki nu lëkkale mooy ki nga xam ne nun mënuñu ko ñàkk ndax ca ësal la suñu borom séddale cër yi kenn ku ne mu wutal la ndey ak baay ak koo xam ne ci moom ngay roote moom ci boobu daana wax ne ca yow ma alistu foofee la tànne woon ak njabootam ni ki nga xam ne gaa yu baax yépp foofee lañ tànne woon seen njaboot kon loolu moom laa doon jiital di wax ne moom Sëñ Tuubaa mooy ki nu boole Sëñ Tuubaa nag lu yaatu la yaa ngi tudd léegi sunu mbokk sëñ Sàmb mi nga xam ne moo fi nekk ànd ak njaboot gi bokk ci at-tariqa tijaaniya di ñoo xam ni ñu yàgg Sëñ Tuubaa lañ maanaam réew mi benn bopp la mas di doon masuñu am benn wuute mag ñi dañ daa ñëw fii di jàng si ci Saalum am ñu daa jóge fii dem foofe fa Bawol di jàng ñu bokk yenn daara bokk benn mazhab bokk maanaam ci pas-pas benn école ak delluwaay muy pas-pasu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la ñuy askan ci imaamul Ash'ari ak mazhabu Malik ak al mashrab al suufi al junaydi bi kenn ku ne nag am nga sa sëriñu bopp boo xam ne sëriñ si ñoom wuute wuñ ci seen biir kenn ku ne itam li gën ci yow te moo lay jariñ mooy sab sëriñ moom nga jàpp ko dayob jàpp mooy ci moom te bañ ko yem rek dara ndax ab murit balaa mën a jariñu ci sëriñam faw mu jàpp ko jàppin wu wér wu dëggu te bañ ko yem rek dara loolu nag jotut ak dara ci wormaal gi mu wormaal ñëpp ak sëriñ sépp ak ñu baax ñëpp ndax Sëñ Tuubaa loolu la ñu digal Sëñ Tuubaa dana digaloon ne fépp fu ngeen gis waaju baax na ngeen ko siyaar te wormaal ko te jëfalanteeg moom ci ay teggin te di ko liggéeyal sax nag wasur xiyaar al ulama wa saalihin ak li mu wax ne waxdimhum lillahi kulla xiin dañ ko waxee ak wa kun daa tabarrukin bihim kon Sëñ Tuubaa day ko yaatu di ko xam ni maanaam léeg-léeg dinaay wax sax ne murid yi ñoo koy bëgg a def seen yëfi bopp waaye Sëñ Tuubaa moom adduna sépp lu ko yàlla baaxe xéwalu jaam ñi la baabul Cheikh Sidiya ca gànnaar bokk ci tariqa al qadiriya danaa wax ne acheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha maanaam xéwal la gu yàlla baaxe jaam ñi loolu wax na ko ci xasida yu bare bare innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatun min al ayaati ndax jaam ñëpp it la jariñ bi fi nekkee ñëpp la fi nekkal fi ne bokk ci ay waxam mënoo ciy déggee moom Sëñ Tuubaa mu jëmale ko ci aw nit bàyyi ñeneen ñëpp lay jëmale ay waxam yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saqaay
di jëmm joo xam ni itam ca jamonoom fi mu ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la doon jëmmal moom la donn zahiran wa batinan doon yeesal diine ji ci ndigalam sallallahu alayhi wa sallam waaye njabootu lislaam gépp mu jàppe woon leen ak njabootam. dana wax ne képp koo xam ne ab muslim la maanaam képp ku gëm yàlla di jëfe ndigali suñu borom yi di jullit nee na kooku ci sama njaboot la bokk. fi ne nettali bii ma njëkk a nettali sax bi muy wax murit ak di ko misaal ci liir bi dafa njëkk a wax ne na ngeen xam ne ñëpp ay murit lañ da ci am ñu ñëw ak ñoo xam ne jotaguñoo ñëw ndax xam nga murit mi ngi tàmbalee ci bëgg Sëñ Tuubaa maanaam képp koo ko bëgg rek ak foo ko mën a bëgg fi ne yow am nga cër ci sëñ bi am nga cër ci Sëñ Tuubaa rawatina Sëñ Tuubaa di koo xam ni yàlla na ko baaxee waaye feeñale ko fii ci réew mi dinaa wax ne réewum Sénégal réew mu am tawfeex la boo xam ni yàlla na ko ñi fi dëkk xam ndax leerug yàlla dafay sax boo gisee dëkk yi ñu wër yëpp fii lañuy roote ak leer seeni sëriñ daanaka fii lañ ne loolu nag tawfeex la joo xam ne suñu borom mën na ko baaxee nu ay jëmm yoo xam ne itam ci kaw suuf liggéey bi ñu liggéey da nga dox lu sori di te doo gis ku leen xaw a jege ci liggéey waaye dafa am mag bu baax danaa wax ne maanaam noonu yàlla dana nattoo dañuy dégg gëm gis weddi dañuy man gan te seen tële dëkk waaye réew bi yàlla def na fi ci wet yépp ci xam-xam ci mbaax ci wilaaya loo xam ni bëriwul réew yum daje loolu nag xéewal yooyu dégg nga Sëñ Tuubaa da cee bokk di jëmm joo xam ni yàlla da ko defal mbir yu jafe yu daje ci moom Sëñ Tuubaa képp ku ko mas a xam rek fi ne yéem na la moom jëmm la joo xam ni tey mën nañu jël misaal li ñu doon waxtaane léegi ci biñ data ñëw mooy doomu aadama ni ko yàlla bindee faw muy mer xam nga ki la tooñ tey ëllëg mu tooñaat la ginnaaw suba mu tooñati la faw nag léeg-léeg ak doomu aadama moo laaj nga xaw a mer tuuti waaye Sëñ Tuubaa diiru fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab bi gis nga dañ ko yor ci tooñ génne ko réew mi juróom-ñaari at ca Gabon ak lu topp ginnaaw ba mu ñëw fii def fi juróom benn weer ci réew mi ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële ca Thiène Jolof ginnaaw ba ñu yóbbu ko Njaaréem téye ko fa nga xam ne Touba gi nga xam ne moo doon dëkk bi mu gën a bëgg faa nekk mësuñu ko may mu dem fa te ànd ak loolu lépp da leen a jéggal ci xol bu sedd guy xam nga nit dana jéggale sax te fekk xolam bu ca sedd waaye afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali maanaam fanweeri at ak ñett sëñ bi sa dund ku la ko téye maanaam say dëkk sa li nga taxawloon lépp sëñ bi ñu tas ko li wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqa li madxi alladi anhu lmadihu qasiru maanaam kër yi taxawloon yépp tas Touba gee dañoo interdit woon fi ne ku fa dëkk nga xam ne Touba ba ni fi sëñ Touba ñibbisee daanaka mën nañ ne ay armeel rek la woon dañu fa daa def ku wàcc ñu yóbbu la fa waaye kenn dëkk fa woon sëñ Moussa Ka gis nga ñu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ko wuteeg booba tas dëkkam bépp maanaam di yàq darab nag ci anam gu doy waar goo xam ni ba léegi dañuy gis jamono ji ak yàqkat yu njëkk yooyee la ñuy roy ñoom mooy tubaab yi njëkk yi Paul Marty ñooñu nga xam ne ñoo njëkk a bind ci yàq rek waaye ànd ak loolu Sëñ Tuubaa moom yàllaa ko samp xam nga leer ak suñu borom kenn mënu koo fay ci ay wax yàlla desu ko nax Sëñ Tuubaa dafa jëf te yàlla maanaam jaral ko mu joxe léppam desidu ci dara
gis nga géej génnee fee fa Mayomba ak Gabon lam fa daj moom ci moom daana wax ne loolu du ma ko nettali ne rus naa ko nettali ndax imaginer jëmm joo xam ne yóbbu nañ la ci gox bu mel noonu di foore boo xam ni kiimaan la te moom am na dogu ci mësula jël dara ci tubaab yi du lekk du naan du alal ji nga xam ne moom la ñuy jox ñi jàpp mësu ko nangoo jël loolu moo gën a sonal sëñ bi foofu nga xam ne bërëb bi muy dëkk sax mbaar lay doon moo xam ne mooy lijjanti ba taxawal ko te am na baat yoo xam ne boo ko waxoon ci maslaa rek fi ne tubaab yi maanaam am maneeg moom waaye nu nguut a génn ci kàddoom gi xam nga daa ne li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama al jamba maanaam fas yéenee maslaa ak mushrik yadi li mugnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini maanaam loxam bi itam fasu ko yéene tàllal ku ma yàlla fii ne bi mu nekkee Touba bi mu nekkee Njaaréem fukki at ak juróom yooyu bëggoon naa dem Touba xam nga Touba moom mooy dëkkam bi nga xam ne boo dee jàng xasida yi dañuy gis waxtu ne day wax bëggum fa bëgg a dellu ilahi ila tuubaaya qudni wa sallima wa qudni ila tuuba wa ruddani sarian ila tuuba xam nga loolu da ngeen ko gis waaye ànd ak loolu tubaab bi moom fas na yéene fii ak mu ñaanul boppam autorisation du ko may mu dellu Touba te sëñ moom fasul yéene ñaan ku ma yàlla moom dana wax ne ñaan ku ma yàlla maddu yadi li xayri dil jalaali indi min aldalaali wal idlaali maanaam talal loxoom keneen ku ma yàlla nee na loolu moom ak réer laa ko jàppe ak réeral ka ma koy talal moo tax musta talal loxoom keneen ku ma yàlla loolu moo tax gis nañ ci téere Omar Ba bi lettre boo xam ni sëñ Balla Coro moo ko signé ak sëñ Masamba ak sëñ Mbakke Buso borom Daaru Muxti sëñ Mbakke Buso xaw ma nga ci am de waaye si borom Daaru Muxti ma nga ca ak sëñ ak ñu bari ci rakkam yooyu ñoo xam ne dañuy ñaan tubaab bi ngir mu may sëñ bi mu mën a dem tubaab te del si waaye tubaab bi ba léegi autorisé wu nga xam ne tey ba ni mu delloo ñibbi Touba ci bi mu wujjee borom fi ne mës dellootu fi Touba te loolu li ko tee mën a dem du lenn lu may maanaam bañ a ñaan ku ma yàlla maanaam sëñ bi maanaam yooyu xaw ma yéen a ngi koy déggam déet waaye lu rëy rëy la sëñ bi ànd ak loolu itam moom mu jéggal leen xam nga fii day gis koo fi tëj ñaari at ñett bu génne yitteem jëpp mooy yow ni mu la dugale ci kaso bi itam ndax xam nga sëñ fanweeri at ak ñett nga mën a jéggale te doo toppoo ko nag te itam ànd ak loolu lépp nag mu leen di dimbali sëñ Basiru nett na loolu yéeme mooy bi mu nekkee Mayomba dafa am koo xam ne ab Sénégalais la woon boo xam ni mooy ka ko fa gën a sonal moom coono bu ne teg na ko nga xam ne sëñ Moussa gis nga ni mu wax yii saa mun naa ko tey nga suuxat dër bi yii saa mun naa ko nangam ak nangam kooku moom mooy ki gën a sonal sëñ Tuubaa sëñ Basiru nee na bis sëñ bi ci moom nee na ko diw ni lii nga may def lépp ak coono yeeg maanaam lii nga may teg xanaa gëmoo ne yowmal xiyaam dana ñëw waaw nga xam ne lu ne def na ko sëñ Tuubaa ci nga xam ne daana ñëw fi kanamam xëcc li muy xëcc ba gim gi feeñ mu xër ko ak di ko boole nag kàddu yoo xam ne kenn mënu ko dégg ci woyofal ak jéem koo kii ànd ak loolu lépp nag fi ne sëñ Basiru nee na bu masaa di génn waa këram sëñ Tuubaa leen di dénk maanaam bu doon bay tukki waa këram ci moom sëñ Tuubaa la ñëw dénk leen ko ngir mu sàmmal ko kër gi ak njaboot gi ak lijjanti kër gi xam nga kooku yow yaa ngi ko noonu di ko teg coono bu ne te buy dénkaane moom ngay dénk mooy la xawal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne tey waa Makka gis nga ñoo ko génne dëkk ba waaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la xewoon ci moom rek moo xewaat sëñ Tuubaa Rasulullah xam nga ay bokkam ñoo ko sonal fukki at yoo xam ne woote na biir Makka kenn topp ko mu dem Taïf nga xam ne ay nijaayam ñoo fa dëkk moom dañ ko sànni xeer moom ba deretam tuuru ñu génne ko dëkk ba mu génnee xam nga ci la ñaanam googu ilahi allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustada'afin ila man takiluni
nga xam ne bi ñëwee mënta duggaat ci dëkk bi loolu ci jiwaaru kenn ci musrikoon yi ànd ak loolu waa dëkk bu fi ne keroog bi Rasulullah di gàddaay dafa bàyyi Seydina Ali radiyallahu anhu wa alayhi assalatu wasalaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Seydina Ali radiyallahu anhu ngir ndénkaani waa dëkk ba ngir mën koo delloo ndax waa dëkk bi booba lu ñuy dénkaani it moom lañ koy dénk ak niñ ko doonoo maanaam jikko jooju loolu mooy li jafe xam nga xuloo jàppante ku la dóor nga dóor ko ku la pes nga pes ko ku wax ak yow nga wax ak ku waxtu yow doo wax loolu gën a ndaw yi sax mën nañ ko li jafe nag mooy mën a fay ba noppi jéggale ñu tooñ la Sëñ Tuubaa daa wax baat bu am solo daa wax ne man damaa mos ñu fay ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma moo tax suñu borom noonu la ko doxale te tey mbooleen ku mas a laal ci mbiram mbaa nga wax lu ko tegub coona sëg mujj ñu am na ko ñu ci bind ay téere sax mujj ñi nga xam ne ñooy noonu Sëñ Tuubaa yi kenn ku mas a laal ci mbiram fi ne sëg mujj moom mujj gu ñaaw lay doon kii ma la doon wax ne la moo gën a sonal Sëñ Tuubaa foofee ca Maayomba ca Gabon moom mujj gu doy waar la am dafa mujj xel mi ci wëlbatiku mujj na wax nañ ne day dem ginnaaw kër ba noppi di ko xëyloowaat xam nga kooku suñ ko am na jafe-jafe mboolem lëkkalee ak dégg nga bureau ba ca Ndar ña ko atte woon ñëpp kenn ku ne seen mujj doy na waar ñii ci ay volcan lañ dugg ñii naan sëñ moom ñaanu leen yàlla waaye yàlla ci boobu moo xër ci jaamam ñi dafa am ay jaam ñoo xam ne suñu borom dañoo al martabatu la tusaamih suñu borom da leen teg ci wàccuwaay woo xam ne képp ku jàmmaar la ñoom yàlla nga jàmmaar lool man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi kon Sëñ Tuubaa yàlla nu ko baaxe muy tawfeex ju rëy sëy bi lislaam jii nii gaa yi borom xam yi xam nañ ñoo am lislaam képp koo xam ne amoo ku la ci teg ci yoon wu leer ci réer nga jëm xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen fàttali bi mu fi jógee maanaam diir su néew la def Seydina Abu Bakar xam nga moo ko njëkk a wutu ñaari at la def ci xilaafa gi xilaafam gépp da doon xeex ak murtadun yi ñu génn ci diine Seydina Omar wuutu ko moom xam nga ci jàkka ji lañ ko jame pàkk ci jàkka ji lay julli ñu jam ko pàkk Seydina Ousmane moom këram xam nga lañ ko gaw ñeent fukki fan bu fekk ko fa mu toog caw ko ay jeesi seen ba mu sedd guy juróom-ñeenti jeesi la ñeen ñi wax Seydina Aliyu xam nga moom ci jàkka ji moom it la ñuy julli benn way Ibnu Maljam ni ñu ko xamee mu génn caw ko jeesi mu sedd guy xam nga loolu jafe-jafe da nga xam daal di am Xasan doom ji ko wuutu xam nga moom dañoo xam dañ ko posene diggante ginnaaw islam nag lu bari nag tasaaroo nag kuréel yi juddu chia yi juddu qadariya jabriya mu'tazila yi ñëw xasawiyuun yeeg xawaari ji maanaam diine ji fi ne booy gëstu nii te amoo kilifa amoo ku la wax lu leer xam nga ñun Sëñ Tuubaa dañoo gàttalal yoon bi moom dafa ñëw la fi yonente bi indi woon mu yeesalaat diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu la yonente bi indi woon ëppul yeesu lañ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko la ci bokkoon te génne woon ko mu dugalaat ko nga xam ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lislaam ju mat sëkk joo xam ne day boole imaan ak islaam ak ihsaan loolu yi maanaam leeral gi mu ko leeral ban ñëw man cee ne loolu tawféex la xéwal gu réy mi noonu rawatee nag mu bindalu nag bind ci diine ak ci xam-xami diine yi ci fànn yépp Sëñ Tuubaa fi ne mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf ci li ma xam xasida yi rek man xam naa ci mbokk moo xam ni da koy bind lim ci am moom lay bind bi nu mujjee toog wax na ma ne moom lim am ci xasida yoo xam ne ay bayit la xasida yi way yi xam nga wala maanaam ci urfu murid yi nag bu ñu waxee xasida ñoom jubluñ ci rek way xam nga xasida am na lu muy tekki waaye murid yi moom lépp lu Sëñ Tuubaa bind xasida lañ ko tudde ba ci weeser yi ay xidma yooyu xam nga xasida lañ ko tudde te loolu bu xasida ci luga naala bi ak ci arub waaye murid yi lépp dañ ko tudde xasida waaye li mu jublu mooy mboolem way yi Sëñ bi way lim ci am ci ay bayit wàññi na ci lu mat
60,000 bayit lu topp 60,500 nangam bayit yoo xam ni dajale na ko ci xasida suñ bi yoo xam ne lépp way la bu ko tal wasari te nga xam ne moom lim am la bind lim ci bindagul am na juróom benn fukki junni bayit ak nangam nga xam ne gën jaa néew téeméer junni bayit moom def na ndax am na xasida yu bari yu bind yoo xam ni benn da ko suul am yoo xam ni ay maga ca moom ak mag la koy jox mag ma def ko barkeelu ci nga xam ne bu fi jógee sax ñu dencaale ko mu xam ne maanaam diiwaan yi suñu Basiiru daan wax ne ginnaawam lañ ko gis waaye ci bare bari sax génnewu ko woon am ci yoo xam ne da ko bàyyi fa géej gi maam Cheikh Anta bu baax moom boobu ma fa demee la am yu xasida yu bari yu mu ko jox moom la mooy yem njëkk a mool waaye am na yu bari yu taalif bàyyi ko foofu nga xam ne li mu bind moom gën jaa néew téeméeri junni bay ci misaal loo xam ne da nga jàpp ne moom gën jaa néew bind na ko kooku ci kaw suuf ku bind lu toll noonu rek loolu suñ bi xéwal la ci jaam yi wala ndax mbind moomu benn ay xam-xam yu bari da cee nekk day jàngale tawxiid di jàngale tasawuf di jàngale fiq di jàngale dégg nga xeeti xam-xami diine yépp waaye zikr itam nekk ci kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat mooy xasida yi nga xam ne moom lay jàng xasida azkaar yi salaatu ala nabi nga xam ne moom moo gaaw ci raxas xolub murit bi kon ne boo gis yàlla defal ko tawfeex mu fonk xasida yi taxoog moom diir bu néew da ngay gis mu gën a woyof gën a bëgg lu baax gën a bañ lu bon xam nga loolu kon mi ngi am liggéey bu muy liggéey ci yow xam nga sëñ moom daa waxoon ne sax ne kitaabati da nga faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya maanaam xam nga sëriñ tarbiyam day wax ak yow defal nangam xasida gi du wax ak yow dara boo taxoon moom te sellal ko boole ko tegg nii yi ko war a jànge da am liggéey bu muy liggéey ci sa xol mooy zikr ndax mboolem secret laa ilaha illa allah da cee daje ila tawalifi yaquudu llahu asrara laa ilaha illa allah ila tawalifi yaquudu llahu irshaada laa ilaha illa allah ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allah te xam nga laa ilaha illa allah mooy secret góor yàlla yi mooy doxub góor yàlla yi nga xam ne sëñ bi ci moom wax na ne secret yi ci ne du lu ñuy wax ci làmmiñ nit ki moom day dem ba janloo moom rek waaye loolu du lu ñuy wax ci làmmiñ yooyu nag maanaam leer googee nga xam ne da ko boole nag lépp mu tànqe ko ci alquranul karim fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju di lu yàlla nangu nag yaa man jamia xidami taqabbala qabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fi daaka aamal lasasi suñ borom nangu lépp yàlla def ci leer goo xam ni itam wajaal tawaali fiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir maanaam jëmmi ay leer la ñoom xam nga xasida nag loolu am na loo xam ne mbirum sufiyanke la xam nga waa ji nga xam ne mësul tasawuf yow doo tudd yàlla lu bari am na yoo xam ne mënoo ko xam waaye jëmmi wax rek ci kaddu ni saa yoo waxee rek fi ne tey kaddu gi jëmm la jur jëmm joojee nag bu dee wax ju baax ju yàlla gërëm day doon jëmmi leer ilayhi yasaadu l kalimu tayyib mu baat yoo xam ne boo ko xam nga day yéeg ci asamaan gis nga yowmal xiyaam boo demee jëf yi ngay jëf kaddu yeeg jëfeeg lépp da nga koy fekk mu doon ay jëmm wajadu maa amilu xaadiran kenn ci sëriñi Muhiddin Ibn Arabi jërëjëf Cheikh Muhiddin Arabi gis naa muy wax Fatima bintu Musanna nee na dama ko doon tërbiyewu mu ne ma man day ajuwuma ku may liggéeyal ndax fi ne Fatiha jii nii saa yu ma soxlaa dara bu ma ko jàngee mën naa koo def jëm yónni ko ca marché bi mu doxal ma xam nga kooku xam nga moo tax nag jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee dafa am jëmm joo xam ni moom la xasida gi nga tiim di junj xasida yooyu nag ak jëmm yooyu nag dafa am xam nga wax na ne zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida nga xam ne seen yitte mooy képp koo xam ne dafa noonu yàlla di feeñal noonu nga moom xasida gi mu jëflante yow
xaw ma gis xasida yi nag moo tax am na yoon nag fi ne bari na xasida yoo xam ne ko maanaam buñ ko gaa yi jàng fitna du jóg ci kaw suuf ndax maanaam seen yitte mën nañ ne mooy jàmmarloog noonu yàlla yi noonu yàlla bu ñu amul jàmm noonu du am jàmm xam nga am na ci xasida yi yoo xam ne sëñ Xaliil sunu mag ju baax laa dégg mu koy nettali si jamono sëñ Cheikh bu wax ne dafa sas bi mu ko defee da ci booloon xasida koo xam ne moom dañ ko jàng ab diir rek xeexu Mauritanie bi ak Sénégal tàmbali mu ne leen ndax xasida gi mbar da cee bokk ñu ne ko mi ngi ci mu ne leen nañ ko ci génne waaye gaa ñi léegi xasida yëpp dañ jàng xasida yi am noonu xasida yi jihaad la xam nga moom joom wax na ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bihi dawal itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri nga xam ne bu taxawul doon mbind mi nee na yéefar yëpp danañ faatandoo ci mbas mooy ñëw faat leen ñoom ñëpp moo tax mu bàyyi mbind mu bokk xam nga kooku kon jihaad la jihaad jooju nag maanaam mag ngi dañ ko daa misaale mag mu teg fitalam gone ñëw yor fital gi di jafo xam nga kooku mën na taal adduna te du ko yi xam nga moo tax xasida yi am noo yoon loolu mooy gasoil xol waaye xam nga oto gasoil képp tax koy dox xam nga bu dee dox ci lëndëm yi faaw mu aje làmp yi mooy xasida xam-xam yi lim bind ci xam-xam danga ko war a jàng war caa dañu réer mooy tax li ngay jëf dégg nga mën a sell mënta ñàkk loolu ay lamp bu amul oto boo xam day dox rek te Sëñ Tuubaa booy ànd ak moom ni ko ñëpp xamee maanaam tarixa boo ci bokkee doo doxee ci sa vitesse su bopp ci vitesse su borom tarixa bi ngay doxe dox bu xiir léegi loolu aajane lamp xam nga lamp yi nag mooy xam-xam mun ci ñàkk Sëñ Tuubaa lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabax wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi bay doowu doy na sëkk mooy daa ñaan suñu borom li may tabax lépp naa ko tabax ci xam waaye xam-xam kese nag bu ënt ak jëfe xam nga amul njariñ moo tax mu ne wa amali waaye jëfit lu mu rëy rëy bu dëpp wut ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am njariñ mooy wa amalin bi sunnatin waaye sunna it li ñuy baax daa aaja jikko ju rafet ak lewet waaye sunna soo xam ne koo dajal dagg baat ba xam nga kooka boo ko defee adduna kenn lu fi ne xam nga moo tax bayit woowu doy na sëkk wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa kon ab oto faw mu am gasoil moo xasida yi tudd yàlla yi waaye faw mu am ay làmp waaye oto itam faw mu am ku yor laab gi itam ab sëriñ it mun ci ñàkk ba tax na li ngay jëfandikoo ci xasida yi yëpp ak boole ni ngay def it da nga cay dellu ci sab sëriñ mu jox la ndigal moom it jële woon ca ñu jëlee ca ñu jëlee ca Sëñ Tuubaa ndax suñu yoon bi yàlla defal na tawfeex càllaleeg jaayante càllaleeg awraad yi ci yi gën a gàtt ci kaw suuf la bokk ndax fi mu ne càllaleeg gudd kenn ku ne kër ga nga bokk boo seetloo borom kër ga ak njabootu borom kër ga sax ñu ci bari dañoo jëbbuloon ci Sëñ Tuubaa ñun ñii seen jëbbuloon ko ma ne Cheikh Koudous rek ni ñu ko xamee ca dëkk ba ñoom Sëñ Tuubaa lañ jëbbuloon borom dara da leen a jëbbuloon Sëñ Tuubaa maanaam cal lu gàtt la ci maanaam cal nag jaayante dafa am ndax jaayante dafa bokk ci diine képp koo xam ne jaayante wul fenn kooku rasul la ci moo wax ne deewu jaahil la faatu bu faatoo ca loolee man maata duuna bayatin maata miitatan jaahiliya mu ngi ci saxiix moom Muslim moo tax ku mas a dugg ci lislaam da ngay jaayante da bokk ci diine inna alladina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna allah innama bokkut ak ka annama maanaam yàlla ci moom la ñuy jaayanteel waaye yàlla nag ki ko jëmmal mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw rasulullah itam ñi ko doon nga xam ne sëriñ bi noonu lañu ci yàlla booleen mu jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaayanteeg moom it mu jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njëkk mu dem ci géej gi jaayante xol la daa wax waaye neen ci géej gi laa ko gis jox ko loxo jaayanteeg moom sallallahu alayhi wa sallam kon ab murit yooyu mun ci nekk foofu mu wéral ak atom ci Sëñ Tuubaa loolu mooy li jiitu aju nag li koy mayee bokk na ci jaayante moom bi ma wax waaye bokk na ci itam jël wirdam ci misaal wirdul maaxuus bokk na ci li mayee taalluq bokk na ci itam taqoo dégg nga
xasida yeeg ak liggéey beeg ndax jaayante suñ Mbàkke bu sa daa wax ne mbirum xol la moo xam ne jëf da koy jëmmal wax di ko jëmmal itam kon murid bi loolu sëñ Babacar maa ngi wër la xaw ma xam naa li ma bëggoon a indi sax xam naa moom du xaj waaye Sëñ Tuubaa daal moom liñ ci xam mooy nun Sénégal réew mi da ko yàlla baax keroog bi muy jóge ci tukki ba waxul ni damay dellu ci waa Touba wala waa Njaaréem wala waa Bawol waa réew mi lay wax qawmi ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana li nga wax ne waj'al masiriya da jawfal fara lil wara maanaam tukki bi lim ci jële lépp yàlla def ko maanaam mbindee fi jariñoo ko jaam ñëpp jariñoo ko moo tax Sëñ Tuubaa moom da doon xéewalu suñu borom bu yàlla baax a jaam yi ma bëggoon a tënk sax mooy jëmm la joo xam ni yi daje ci moom képp ku ko xam rek faw nga bëgg ko benn xam nga doomu aadama saa yu déggee nit ku baax kuy jëf-jëf yu baax faw mu sopp ko fi mu ne buñ la waxoon ku jiite am réew ca fa gën a sori ci adduna bi ne la day tooñ nit ñi di yàq di duma nit ñi di tëj di def lu kenn xamul da nga koy daal di bañ yow buñ la waxoon koo xam ne fu sori la ne itam di la wax mbaax bu mu baax ak dégg nga jëf yu baax yu muy jëf ci réew moom ne da nga koy daal di bëgg fi ne saxaaba yi xam nga xamoo leen waaye nett li buñ la nett seeni jëf ak luñ ànd woon ak yonent bi moo tax nga bëgg leen moo tax Sëñ Tuubaa itam ñëpp ko mën a sopp ba tax na maanaam jëmm joo xam ni ma ko waxee dafa bari yu daje ci moom yoo xam ni du yomb nga gis ko mu dajewaat ci doomu aadama fi mu ne ci woyof rek ñu misaal ko ci woyof ci misaal jëmm joo xam ni ci misaal maanaam dafa am yum jaayante yoo xam ni mus koo def ci dundam moom ngay dégg muy tudd laj ak kax la njëkkoon doon mooy 20 ak juróom-ñett ginnaaw mu yokk ba muy fanweer-ñett yoo xam ni yu dagan la yoo xam ni dara nekku ci waaye mu jaayante ko bokk na ca musta toog te jubluwul penku bokk na ci itam moom musta julli ñaari julli ci menn jàpp ñaari julli farata ci menn jàpp maanaam julli gune ak njàpp boppam musta tiim itam lu may benn yoon ci kaw suuf te booba kam dénk satala gi moo ko réer ci yoon bi mooy ba ñuy joxe Sëñ Masamba aw tur keroog la mujj dénkaane ak satala nga xam ne satala gi fu mu ne moo koy téyel boobu maa ngi doon wax ne Sëñ Tuubaa moom yàlla na def wax dëgg yàlla am yu daje ci moom yoo xam ni yu tuumaranke la jëmm joo xam ni mosula tiim te jamono yooyu ndox yombut de sëñ bi maanaam fee ci Daarul Muxti bañ koy doog a sanc nit tëdd na fa di jàmbatu mar ba sedd guy ngir ñàkk lum naan booba ngir nga amum ndox daa nga dox fi ne daa leen jóge Daarul Muxti dem ba Mesere wala ba fu sori ci dëkk ya ko wër ngir mën a am ndox te loolu Tuubaa moo ko rawoon ci njëlbeen nga bërëb yooyu nag nga dogu ci ne faw julli koy jub julli akum njàppam xam nga Sëñ Basiru nee na dañ ko indil naanaa ju woow mooy leen xanaa xamul leen ne man du ma jëfandikoo ay seel du seel yi diine du seel yi aada ne seel yi diine xam ngeen mooy lana mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli farata xam nga loolu noonu sëñ bi maanaam léeg-léeg da nga xëy suba di julli rek ba maanaam Sëñ Tuubaa ku yéemu la maa ngi la wax sëñ bi ne ko fi ne sëñ Basiru wax na ne bu ma saa julli timis ñaar rakka yi mu ci toftal Baqara la ci tari ak Ali Imran ci naafile gi te du ko yàqal dara bokkut ak yeneen yu bari yu mu ci daa teg nag gee doo ko jot maanaam jëmm joo xam ne tey mësta am lalu tëdd nga xam ne ab lal mësu ci tëdd lal li alxuraan ji la daa teg foo ko mësaa fekk ci biir néeg bi te toog ci suuf wéeru ci lal bi waaye lal mësu ci tëdd ab lal mësu ci tëdd mësta am lalu tëdd maanaam jëmm joo xam ne ci misaal mësta julli ci lu dul njëlbeenu waxtu fi ne julli rek ak yitte ji mu ko joxoon ak maanaam fi mu ko tegoon ak li mu ko jarloon fi ne naaru ganaar boo xam ne Sëñ Basiru nettal na ko nee na dañoo toog booba tisbaar la jamono ji tàng
sëñ bi biñ noddee rek mu ne bëri tàmbalee bëgg a julli ne naar bi ne ko tisbaar moom ginnaaw yaatu na te tàngoor bi ak li ci fuqahaa Maliki wax mënuñoo xaar ba ci kanam tuuti julli gi nee na mu ne ko man de damaa bëgg fañ ma digale rek ma defee foofee ndigal la xam ne mës la yeexe waxtu xam nga jëmm joo xam ne waxuma la faat waxtu waaye mës ta julli ci mujj waxtu maanaam xeeti yombal yii nga xam ne moom la diine def mës ci jëfandikoo dara yàlla def fi mu ne mës ta dem ci docteur mës ta tawat fi mu ne ba dem ci benn docteur moom dara xam ne benn comprimé moo koy faj radiyallahu anhu mooy Moustapha Muhammad shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi koo xam ni sëñ Basiru nettal na ko nee na boobu dafa am ganu gu jógee bitim réew ci France di kilifa doon ko gane si mu bëggoon ci nag sëñ bi am lu mu ko jàppale mu ñëw di ko am lu mu koy leb ne ko dama bëgg nga jàppale ma ci dimbale ma ci nangam ngir nu mën a taxaw ngan gi ne ko nag boo ma ci dimbalee dinaa la jàppale yow it nga xam ne jàpp na sëñ boobu bëgg naa dem Touba wala nangam mu ne ko dinaa la ci dimbale sëñ bi ne ko yow gën a am nga yitte di wut ku la dimbali yow doxal sa yitte waaye bu jéem a xam man la ma bëgg ne ko man lenn laa ma sa bëgg muy yàlla te fi ne nii am naa ko ba mu doy ma sëkk mooy la ma waxoon ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya ndoxam bépp ci yàlla la ma sa jëm yàlla ku mu ànd rek yàlla la boole moom yàlla moom da ko bëgg-bëgg goo xam ne maanaam dara melut ni moom ci moom dana giñ ci yàlla yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko bëggee moom jàpp naa ne da nga naan dara rëwu ko waaye dana wax ne li tax ma bëgg ko nag mooy yàlla moo tax mu bëgg ko alquran jeeg lépp lu mu jàppit day wax ne yàllaa tax ma jàpp li wajhihil karimi ahbabtul kitab laa li siwaahu maanaam jëmm joo xam ni fi mu ne magi kajoor yëpp xam nga daje nañ bëggoon koo teg fi wetu buur bi te loolu ayut ndax buur ba léegi buñ koy neddi da ngay jàpp ne buur bi day doon buur bu dëng buur bu jullit la woon daan attee lislaam ci jamono joojee xaadil xudaat bi gis ngeen ko am ay xudaat Mamadou Anta Sali sax doon ko atteel xam nga kooku te ñooñu ay aqtaab lañ ak alqaadi ma jaxate kala ñooñu ay aqtaab lañ moo lay xamal ne booba nguurug lislaam la jot bi mu dellu see Kajoor lislaam la doon atte loolu tubaab bi sax bind nañ ko waaye ànd ak loolu maanaam suñ bi fa mu nekkoon daa ko gën a kawe daa mel ne moo tax suñ tubaab ku ëpp ñàkk àgg ci moom téewut a baax téewut a nekk sëñ bi maanaam bokk ci gaa yu mag yi itam gis nga mag ñëpp bañ àggee àndee bëggoon ko teg fi wetu buur bi lam leen tontu mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini maanaam te booba nag yorut benn dërëm sëñ bi dama yàlla jégal ci kaw suuf maanaam dara yoru ko amul dara ci kaw suuf ñu bëgg laa teg feetu buur bi mu ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te loolu xam-xam ak diine yitteelu ma buur bi rek xam nga wóolu na ko ay yoon nungu faa dem lam ko tontu mooy sëñ mët la bi nettal na ko nee na lettre ba ci mujj da ko wax ne man damaa ruus sama tànk yi ma di ci dox jëm ci buur boo xam ne du yàlla malayka yi di ma gis loolu la ruus naa ko gis nga bi muy dem ba Ndar dem ci géej gi magi njàmbur yi daje nañ bëggoon a dox tànk jàmm diggam ak tubaab bi ngir mu bañ a dem waaye lam leen wax mooy xallu bayni wa bayna rabbi maanaam bu leen jéem a dox sama digg ak sama borom fa huwa arafu bii minkum suñu borom moo ma gën a yërëm ci yéen te xam na li ma nekk kon nag bu leen jéem a xam nga kooku fi ne li ko boole tubaab yi dana wax ne waaye maanaam tubaab yi bu jéemoon a layal boppam rek fi ne duñ ko yóbbu waaye ñàkk a faale tubaab yi fi ne bu ñuy wax ak moom mu yor ab jukkeem di jàng alquran bu ñu waxee ba àggal mu ne leen da ngeen di xool maanaam ka ko wax daal ki wax ji bu ñëwee rek mu mën cee wax xam nga dañ jàpp ne da leen fulal xam nga loolu daanaka mooy li ko boole tubaab yi ñàkk bu mu leen ñàkk fulal ak ñàkk bu mu leen ñàkk faydaal ak ñàkk bu mu leen ñàkk maanaam jàpp ne noonu yi mu wax li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljamba
kon maa ngi doon jéem rek sëñ bi kooku daal moom lañu yàlla booleel yàlla defit mu bàyyil nu fi ndono leer loo xam ni kilifa yu baax yi ci lañ ne di yëngu ak njaboot gépp te mooy tariqa bi mënu fi bàyyil tariqa bu sell bu ànd ak dégg nga tawfeex ju rëy nekk ci ni ma ko wax càll la yu gàtt te leer te wér tariqa bi nag niñ ko xamee day am ñaari càll la zahir ak càll ak baatin càll zahir gi mooy silsila boobu mu njëkk a way nga xam ne mooy jële gi mu jëlee ci baabul Cheikh Sidiya al wirdul qadir yi boobu la jële ci moom dégg nga ak asraari tariqa rek ak asraari tariqa xam nga tariqa dafa am ay asraari boppam yoonu yàlla dafa am ay secret yi boppam yooyu nag kam ko jële koo koy jële ci dégg nga ba ca Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti ba ca imaamul Ghazali mi ngi ci càllala gi ak Cheikh Muhyiddin ibni Arabi ak Abul Hasan Sadali ba ca Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Abdou Salam al Masis ni mu ko waxee ni mu ko jàll càll gu barkeel la boo xam duñ ko bàyyi xel waaye càll googu gu am solo la ba ca dégg nga imaamul Junaydi ak Habibul Ajami ñoom ak Sahl ibn Abdullah Tustari ñoom ñëpp ñu ngi ci càll googu ba Seydina Ali mu jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy càll gi sayir càll batin gi nag mooy daje gi mu daje gi Rasulullah yonente bi joxal ko boppam dégg nga maanaam secret wommat nit ñi ak li leen di tax a jariñu ci yàlla loolu yi moom sëñ am na commune yore ni ma surtout sëñ Aliou Seck wanaar la mooy yow sëñ Aliou Seck wax nañ ni keroog bi muy jaayanteeg moom da ko laaj booba wirdu wam yoroon mu tuddal ko càll gu gudd ba màggalee sëñ bi dane ko man de lii ma lay jox Rasulullah ci boppam moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu lu gàtt la moo tax danaa wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad seen sanad du gudd ana wax di mooy maa jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox leen loolu sëñ bi lu rëy la tawfiix la itam ci jamono ji ndax ku ne xam na ne azkar yi ay dafa am ay ndab yu koy taaw ndab yi nag mooy calala yi calala gi nag mi ngi mel ne courant bi rek tey lu mu gën a gudd maanaam lu ne mën na ci xaj ndax sama kalaat gi ñu dëgëru fit ñi mën nañoo nekk ci biir calala gi mooy ñoo xam ne tey mën nañu bañ a jële fenn munqati sanad munqati nga xam ne yow jëliwoo ci kenn te suñ waxoon ne bi waasilin wasal nu ko waxee wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal tey day am ñoo xam ne ñu dëgëru fit jël maanaam wirdu yi duñ ko jële fenn kenn du leen ko jox wala ñu jox leen rek isnu mooy jëfandikoo képp te joxuñu leen ijaasa ñu ñëw nag di joxe rek te wirdu jàmbur sax mag ñi yàgg na yoo xam ne joxe ko ci lu dul ndigal loolu day sabab salabul iman ñu ci musal waaye moo tax nag lu mu gën a gàtt da ngay gën a mucc ci sikk yu mel noonu xam nga courant bi moom dafa am centrale boo xam ne fa lañ koy toggee loolu nag ñun dañoo jàpp ne suñu sëriñ nag mooy centrale bi loolu moom kenn ku ne sañ na ko jàpp suñu sëriñ waaye ñun loolu lañ jàpp bu ko defee nag kenn ku ne da nga am sëriñ boo xam ni moo la gën a jege muy porte lampe boo xam ne ci ngay xëccee courant waaye courant bi moom daa am foo xam ni centrale yoo xam ne fa lañ koy toggee Rasulullah nag mooy ndey centrale yépp moom mooy jox ñëpp sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag mu jox sëriñ bi mu jox ma noonu nag masalan nga bañ a jële ci centrale bi waaye maanaam ci porte lampe yi waaye nag denn ak centrale ba loolu tawfeex la xam nga wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi al ulama am na fu mu ko wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba tarqiyaat yëpp di jaar ci moom loolu nag tawfeex la sëñ bi tawfeex la mu bàyyi nu fi kon noonu lool yi nag mooy noonu leer li nekk ci dégg nga azkaar yeeg awraad yeeg asraari tariqa bi gaa ñu baax ñi nag loolu ci la ñuy yor di ci tërbiya nit ñi waaye Sëñ Tuubaa dara wax ne moom mboolem nit yàlla yépp la fi jëmmal dana wax sax ne murid bi fi ne loolu lenn la ci xususiyaati tariqal muridiyya mooy murid bi sañ naa jëfandikoo wërdu weneen woo xam ni du bokkut ak wërdu yoon wi
ndax Sëñ Tuubaa ci moo waxoon ne foo gis wërd wala xisbu ci gaa yu baax yi mën nga ko may naa la ndigal nga mën koo jëfandikoo ca boo ca amee ndigal dégg nga wax ne gaa yu baax yooyu yëpp ñoom ñëpp dañuy woote jëme ci yàlla fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi xaytu ma jala comme ni mu ko waxee fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad kon loolu moo doon gàttal gi maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu lan la mën a dénk murid yi jamono ji ci li nga xam ne mooy wirdu Maxuus waaw question yi nag sëñ bi maanaam du man kese nag ma gaañ yi ñëpp maanaam képp ko maanaam question bu ci ku ci kii rek mas na kilifa yëpp ñu ngi fi dal bu dee wirdul Maxuus nag wirdu wu am solo la wu rëy la itam barke wu foor la itam wu gaaw ci defar xolub murit la itam am ay garantie itam yoo xam ne xam nga awraad yi yonent bi ci moo koy garantir seeni borom kenn ku ne mu wax la ca ne kat njariñ la ca ne moo tax wird lu am solo la wird rek daa mënta ñàkk ci ab murit nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa xam nga lislaam ay étape la man nga doon muslim te doo doon mu'min qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna walamma yadxulu l imaanu fi qulubikum maanaam yow yaa ngi ci islam waaye ñëwgoo ci iman mooy say cër mi ngi jëfee ndigal yàlla yi jullee ko woru yooyu waaye xol bi gëmagul dëgg gëm ginnaaw bu xol bi gëmee nag am dëgg iman ci ngay dox nag jëm ci maqaamul ihsaan maqaamul ihsaan nag mooy an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak dox boobu yi nag doxub xol la boo xam ni daa bokk ci li ci gën a mën a dimbali nga xam ne mënta ñàkk ci dox bi mooy aw wird wooy saxal wird woow yi nag da ci am yoo xam ne mooy wird turuq yi tarixa bu ne am na wird boo xam ne moom mooy cosaani wird bi mooy aslu bi yi ci des di ay bànqaas tarixa bu ne day bare aw ay azkar ak yëf waaye day am boo xam ne nag mooy cosaan bi loolu nag ci suñ tarixa bi mooy al wirdul maxuuzu min allahi nga xam ne yàlla ci bopp moo ko jox bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi indil ko yaqadatan laa mën a amal mu jote ko ca gànnaar ba mu ko jotee itam digle woon ne murid yëpp digal naa leen li feeg ñu ngi ci kaw suuf moo xam góor lañ wala jigéen digal naa leen ñu di ko jëfandikoo loolu ndigalu Sëñ Tuubaa wax ca itam wax yu am solo xam nga wird yi dañoo bari ay xususiyaat fi ne wirdu qaadir borom naatul bidaayaat wax na bokk na ci ay xususiyaatam ki koy jëfandikoo damay bañ a wax xen njariñ ndax xam nga am na njariñ yoo xam ne boo ko waxee gars yi dañ mën nañ ko jëfandikoo ngir njariñ yooyu wirdu tijaan noonu am na ay xususiyaati boppam yoo xam ni ki koy jëfandikoo dañuy gis loolu maanaam am yoo xam da koy yomb te day gaaw a feeñ ci moom ak yéen demee wirdu saadali noonu suñu wirdu wi nag lim gën a fise nag mooy maanaam ki koy jëfandikoo seytaane du ko ñemee seytaan da koy daw laa yaqrubuhu sheytaanu rajim loolu moom mooy li ci gën a fës am na yeneen i mbir nag yoo xam ne sëñ bi ci moom mu wax na ne rasul day moo ko garantir mooy ki koy jëfandikoo faw moom iman ju leer nañ ak islaam ak ihsaan bu leer nañ faw itam dégg nga maa xam nga loolu ngërëmul yàlla mooy yitte ab murid te loolu moo la ko mën a may mooy nga islaam ak ihsaan ak iman bu leer nañ te itam faw neen dina tàbbi àjjana moom bila xisaabin wala iqaabin faw dana àgg itam ab doxam dana àgg loolu nag maanaam xam nga wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi maanaam turux yépp la nag loolu sax moom mooy saa yoo ci duggee moom faw di nga àgg soo faatoo te sa dox jeexagu dañ lay taxañal li ci des moo tax ñàkk a bokk ci tarixa loolu maanaam musiba la xam nga asxaabul yamin dafa am al muqarrabuuna nag gaa yu baax yi yàgg nañu wax ne lana cee tàbbal ci daayira boobu mooy maanaam jaayante ak bokk ci tarixa ak ahd boo xam dafa am càll la wala bokk suñu borom teg la natt yoo xam ni yu metti lay doon nga muñ ko
mu jëlee na ci dégg nga daayiratu ashaabil yamin yóbbu la ci al muqarrabuun laaj bi moo doon wérdul maxuus njariñam waaw wérdul maxuus daal moom lu am njariñ la sëñ bee ko digle ku ko man moom nga di ko jëfandikoo te jële ko nag ci maanaam ku jële ci sëñ Tuubaa loolu rek moo ci am solo du lu diis itam fi ne tey maanaam bi ci gën a kawe muy kawe bi mën ko def ci 40 minutes waaye seytaane moom mi waxoon nag ne moom dala dul ñeme fi ne moo ci def ay pexe ba mu yëpp ragal ko wax mu naan la man de sëñ bi damay xaar ba dégg alxeyri ñii naa damay xam nga ñii naa damay xaar ba gën a mage tuuti ñi xam nga loolu jëru ko ma loolu lépp jëruta xaar loo xam ne mën nga ko def ci ñeent fukki minutes wala fanweeri minutes ci suba gi ak ngoon gi loolu xam nga du la jëlal dara te li ci nekk ci ay njariñ yàlla képp moo ko xam mi ngoog kon moom lu am njariñ la mi ngoog tubaab bu baax rek xanaa di jàll ci beneen question bi ndax ki nga xam ne nga fekk si fii muy Serigne Babacar day njabootu Cheikh Sidi Ahmed ñu bëggoon nga dimbali ñu rek ci relation entre Cheikh Sidi Ahmed ak Serigne Touba. waaw Cheikh Sidi Ahmed Lismu kooka ca kàngam yi yàlla bokk moom ci téere bi Serigne Touba yu mag yàlla bokk nekk koo xam ni daa tërbiyewu Serigne Touba wax ne ni ànd ak moom lu mat fanweeri at wala lu ko ëpp nekkoon koo xam ni itam dégg nga ku ca góor yàlla yu mag yàlla bokk xam nga Sëriñ Tuubaa boo ànd ak moom fanweeri at xam nga ne def na ci yow dara nekkoon ku bëgg Sëriñ Tuubaa te jeex ci moom nekkoon koo xam ni itam sëñ bi ci moom moo ko joxal boppam wérdu bi al wérdul maaxuuzu min allaahi tawfiix ji mu amit moom it taalibeem yépp da leen koo jox sëñ Cheikh Abdoulaye Dieye mu baax ma mi nga xam ne moom la sëñ Babacar mi àndoon Cheikh Abdoulaye Dieye xam nga mel na ne Cheikh Sidi Ahmad Lismo moom moo doon ab sëriñam bu waaye Cheikh Sidi Ahmad Lismo xam nga moo ko joxoon al wérdul maaxuuz Cheikh Abdoulaye Dieye gis nga moo amoon na fullay képp ku ànd ak moom faaw mu jox la wérdul maaxuuz ba léegi si fi ne ba ci bitim réew képp ku ànd ak moom it fi ne danga koy fekk muy def wérdul maaxuuz man xaw ma taalibeem bu du def wérdul maaxuuz moom xëy na nag mu am xëy na jamono jom lu ne am na waaye moom jamono moom mel na ni ñëpp la ko daa jox loolu nag ca Sidi Ahmad Lismo la ko jëlee Sidi Ahmad Lismo moom ca kàngam yàlla man nag xëy na mën naa cee bañ a xam lu bari sëñ Babacar xëy na moom a ci gën a xam waaye li ma ci xam mooy ku baax la ku ca góor yàlla yi la bokk ci ñi Sëñ Tuubaa defar la itam Sëñ Tuubaa ko tërbiye dégg nga ba noppi ci moom am na xisa bu ndaw it bu ma gis Cheikh Mouhamadou Ahmed Miska nga xam ne bokk na moom a njëkk a defal ijaasa ci wërdu wi Cheikh Mouhamadou Ahmed Miska te moom taalibeem Sidi Ahmad Lismo la ku ko fonk la moom Sidi Ahmad Lismo képp nag la jàpp ne moo def sëriñ moom fi mu ne nee na ma jaawartu bii képp lay jàng ci xasida te nee na Sidi Ahmad Lismo moo ko joxoon ne ko Sëñ Tuubaa ko jox moo tax moom gën a xasida gu am gën a xasida gu muy jàng xasida googu mën a jox da koy téye waaye jaawartu képp lay jàng ci xasida Sidi Cheikh Mouhamadou Ahmed Miska ca gànnaar da ci nettali nag ne Cheikh Sidi Ahmad Lismo dafa am bis mu ànd ak Sëñ Tuubaa ak julli nee na xaalu maanaam xaal xam nga axwaal yi daa bari am na axwaal yoo xam ne da lay jooyloo waaye axwaal yoo xam ne da lay reetaanloo fi daa am xaal boo xam ne da ngay reetaan képp kay man xam nga loolu ci axwaal bu xaal bu xorom a nga noonu xaal boobu nag dikkal Sidi Ahmad Lismo ci biir julli waaye mu sàmm teggin ba xaal bi feeñu nee na waaye bi ñu sëlmalee rek moom mi ngi woon ci ginnaaw waaye bi ñu sëlmalee rek sëñ bi daa wëlbatiku ne ko ahsanta al adaba maa allahi subhanahu wa taala ne ko rafetal nga teggin ni nga def noonu la maanaam biir julli moom kenn wur ci feeñal xaal waaye xaal boobu xam nga ñi ma ko dégg bokk na ci li gën a xorom ci li ma dégg ci net li góor yàlla yi xaal yi boobu bëriwul xam nga xaalu reetaan xaalu reetaan axwaal yi xam nga al farax billahi taala dafa am lu ñu tuddee farax billahi taala mooy bëgg ci yàlla xol boo xam ni maanaa dem ba yëg mbégte ci suñu borom xol boobu nag sëñ bi maanaa xaal bi lu ne mën na ko fii mën naa sax li ñuy wax bakkar ñi fii xam nga loolu day am saxaaba yi xam nga loolu nett nañ ko ci Jaafaru Tayyaar xam nga net def na ko fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu xaal boobu ko dikkal rek yonent bi dana ko yow ashbahta xalqi wa xuluqi da nga maa nuuru ci jëmm ak ci jikko mu bég nag jóg nag daal di bukkat waaye loolu maanaam de su ko jël mu diw yoon waaye nag da nga xam ne lii xaala ko indi xam nga xaal lu ne lay indi xam nga xadis bi yonent bi wax te nekk ci Buxaari ak Muslim yëpp mooy
jaam bi mu wax ne moom dafa yor ak lekkam ak naanam dem ba ci digg àll bu mu wàcc di faj aajoom dégg nga giléem gi dem ak lekk ak naan ka mu wër ba jàpp na nag fi ne moom mëntu ko gis te mi ngi ci digg mën ni mu jegee gi daal ne na tëdd fii dégg nga xaar fi dee bu moom ginnaaw mënut moom amul fenn fu mu jëm ba mu tëddee nag di xaar dee des tuut bu ne xelet yem ci giléem gi ak lekk geeg naan geeg lépp mu bëgg ba ne ko suñu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant yéen tamit di wax ne axtaa min shiddatil farax axtaa min shiddatil farax shiddatul farax lu ne la mën a def maanaam mbégte mu ëpp nee na moo tax mu juum xam nga yéen tamit waxut ne bi yéefar la te dana ko allahumma anta abdi wa ana rabbuka xam nga loolu sëñ bi lu rëy la waaye yéen tamit jëpp ko ndax maanaam dana axtaa min shiddatil farax shiddatul farax boobu nag mooy li jàppoon Cheikh Sidi Amadou Sunu Cheikh Sidi Amadou Sunu moom ku yéemu la sëñ bi daal si daa ngi Cheikh Mouhamadou Miska mi nett li ci taalibeem boo xam ne yaakaar na sëñ Babacar mi xam na ko dafa nekk Ndar dégg nga di fa liggéey ab fonctionnaire la woon waaye amul kër doon luye benn bis mu ñëw wax ko Cheikh Sidi Amadou Sunu ne ko di ko wax daal kër bëgg na ko nee na ñu ànd di dox ci mbedd yi ba mu yàgg mu ne ko kër gi maanaam mooy sa kër kër gu baax na boo xam ne moom étage la boo xam ne jàpp na ne kër gi moom bi mu ko waxee daa jàpp na sëñ bi day wax waaye lii moom waaye nee na ay ab diir lañ ci teg borom kër googu am ay maanaam faatu njaboot gi bëgg ko miraas nee na am ku ko koo xam ne daa ñëw ci moom xamal ko ne ko xëy na xisa bi dégg ngeen ko maanaam jox ko ci joxin wu yomb woo xam ne daal maanaam moom lam man rek mu def ko la ci des ñu di ko topp nga xam noonu la jote ci kër ga te dañuy dox ba tolloo kër ga rek ne ko kër gi dem naa ci kër ga dem nga ci kër ga mi ngoog loolu kon mi ngoog mooy ku yéemu la ku fees la moom mësta mën a tudd turu Sëñ Tuubaa bi dégg naa xam nga turu Sëñ Tuubaa bi nun ñoo ko bind rek waaye mag ñi xam nga boo gisee ñuy wax Seexuna maanaam mooy sunu sëriñ lay tekk xam nga du bokkut ak tur wa turu mag bi moom kenn daw ko tudd dañ ko daa waggat maanaam ci mag ñi koo xam ni dafa taxaw fi wetu am pax am ku tudd Sëñ Tuubaa bi kanam waaye nee na dafa tiit ba daanu ci pax mi xam nga si daa ma dis ma nag mën photo bii rek dégg na mus ko mën a xool waaw photo Sëñ Tuubaa bi bu ko mos a gis maanaam dana ko yóbbu ci xaal boo xam ni kii man la kooku daal moom loolu xëy na naa teewlu ci Cheikh Sidi Ahmed su ma jox la ci wax bismillah waaw du ma wax sax si Cheikh Sidi Ahmed waaye ci xaal boobu nga doon wax dama gis Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mu ne am na secret yoo xam ne ruu yi ëmb nañ ko bu ko yàlla dindee digganteem ak jëmm ji nit ki mën naa jooy ba yoomal xiyaam dara dootu ko mën a arrêté ndeysaan ci lu wér mu ne am na secret bu nekk ci ruu itam bis bu yàlla dindi woon kiiraay gi dox digganteem ak jëmm ji nit ki day ree ba yoomal xiyaam kenn dootu ko mën a arrêté bi nga kon loolu leer na macha allah mi nga loolu la de jërëjëf. waaw xam naa question yi foog ngeen tënk ko incha allah. waaw daanaka 1 heure moins waaw baax na xam naa 1 heure moins 6 minutes dañuy jël question bii rek kon boo ko defee mbokk taal yooyu day laaj ab yarkat bu mel ni Serigne Babacar mbooloo wuyu si ko mbooloo moom ana nan leen war a ànd ak moom buñ ko bëggee tënk daal day mel ni kilifa gi nga xam ne mbooloo dañ ko wuyu si te xamul nan leen war a ànd ak moom nga bëgg daal ne leeral leen ci. waaw ab sëriñ loolu mooy murid bi nan la war a def ak sëriñ rek loolu nag moom waxtaanu boppam lay doon sëñ loolu moom daa aaje waxtaanu boppam mooy ab murid ngir mu jariñu ci ab sëriñam dafa am aw yoon woo xam ni jamono ji gis naa ne ñu bari leen tee jariñu mooy ñàkk a jaar ci yoon woowee maa ngi leen daa wax aw wutiin aw amiin lu ne daa am nuñ koy wute am mooy tax nga mën caa jariñu ab sëriñin moom la ca jiitu mooy bëgg ko te yàlla rek a tax maanaam loolu muy mu asidqu fi mahabbati cheikhi abad loolu moo ci jiitu mooy bëgg ko te yàlla rek a tax
maanaam bul ko jàpp ngir benn intérêt bu àdduna bul ko jàpp itam ngir daray àdduna da nga ko jàpp ngir yàlla jàpp na itam ginnaaw moo la gën a jege yàlla gën la koo xam ngay wut yàlla fi moom di dàkk yàlla fi moom pas-pas boobu nag bëgg gu wér googu nag li fekk amagu ko ci sab sëriñ jariñu du la yomb xam nga bëgg mooy buntu lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sax danaa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain maanaam mënu am iman te bëggu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu su fekkee dañ ko firee prix mu am solo mooy lépp ngëm daa daje ci xol bu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam léegi nag boo ko bëggee bëgg mooy lëkkale ñaari xol fi ne boo ko bëggee ci la dara ci ngëm di mën a royaate ci xol bu yonente ba di mën a ñëw ci sa xol xam nga ci alxuraan gis nga huwa uznu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina sëñ bi loolu duñ ko seetlu maanaam moo gëm-gëmaale nu lay tekki wa yuminu lil muminina kon sëriñ it noonu la taxawee moom lii tax nga mën a jariñ ci moom la ci jiitu mooy bëgg gi bëgg gu wér goo xam ni bëgg nag daa jafe sëñ bi bari na ñu koy wax loolu te fekk seen bopp lañ bëgg ci biir kañ wax ne bëgg nañ ko xam nga loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam li suñ tubaab tudde xubbu daati loolu suñ moo jafe mooy bëgg goo xam ni maanaam da nga ko bëgg rek teel rek a tax te benn intérêt lalu ko fi mu ne bari na ci murit ñoo xam ne tey dañ naan la suñ tubaab li tax ñu koy topp bëgg a tàbbi àjjana tax nga xam ne bu sëñ bi ne woon tey àjjana amatul nga xam ne sawar lan jëm xam nga kay dañ taxaw xam nga maanaam yow bëgg nga sëñ bi waaye am na lu tax nga bëgg ko mooy bëgg a dem àjjana seet nga dama ko am ñoo xam ne sax moom dañuy wax lu gën a réewaat dañoo xam ne sëñ moom buñ ko dalay mënal fii ci àdduna bëgg boo amee jafe-jafe police maanaam sëñ bi maanaam ñëw lijjanti la bu fekkee sëñ mënul la ci dara nga dem wuti beneen sëriñ gis nañ ko maanaam yow maanaam doonoo murit da nga am ay yooyu li ay intérêt yooyu sàmm ak ay mbir yoo xam ne moom ngay doxal ak sa ki ngay doxal waaye bëgg dëgg-dëgg yooyu yëpp du tax as-sidqu fi mahabbati cheikh loolu moom moo jiitu ci li jëriñ maanaam tey léegi jamono ji dañuy gis ñoo xam ne critiquer seeni sëriñ xam nga loolu maanaam yow doo mën a boo nga wuti beneen sëriñ doo mën a te jariñ ci moom nangu gu wér xam nga boo gisee ak taslim fala wa rabbika loolu ko suñu borom waxee maanaam saxaaba yi bi mu wax ne laa yuminu xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimmaa qadayta wa yusallimu taslim la laaj saxaaba yi noonu lañ defoon xam nga Seydina Abubakar Siddiq keroog bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane waa Màkka dañoo xëy ne ko de tey de sa waa ji wax na loo xam ne Abu Jahl moo ñëw ci moom wax na loo xam ne de nee na dem na baytul muqaddas del siwaat ci guddi gi te foofu xam nga ay weer lañ ko dox mooy leen moo ko wax ñu ne ko moo ko wax de mu leen kon wax na dëgg ñu ne ñu ne ko yow maanaam moo tax ñu tuddee ko ak siddiq xam nga saadiq dafa am waaye siddiq nag mooy koo xam ne moom maanaam maanaam dëgg ak dëggal ak maanaam daa dugg ci xaalam ak waxam ak jëfam ak léppam mu nangul yonente bi ci lépp Seydina Abubakar mooy murit bu mag ba xam nga fi mu ne keroog bi yonente bi ci mujj yonente bi bi muy fi waaj a jóge fan yooyu xam nga wax ne Seydina Abubakar jiite xam nga xam ne jiite ne ab diir bi muy julli ba mu yàgg rek yonente bi génne néegam ñëw di bokk ci julli gi xam nga bi mu ñëwee rek moom daa daal arrière moom yonente bi puus ko mu dellu ginnaaw mu puus ko mu dellu ginnaaw mu ne ko yonente bi kon ne di julli Seydina Abubakar di roy ci moom gaa yi roy ci Seydina Abubakar bañ noppee da ko wax ne ko lu teewoon bi ma la nee maanaam nga wéy mu ne ko maa kaana libni abi quxaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man doomi abu quxaafata rek la munuma du ma la jiite mukk xalaatuma ko loolu moo tax mooy as-siddiqul akbar kon pas-pasu maanaam murit ci sëriñam la ci jiitu mooy bëgg ko fi mu ne nii nag pas-pas yi moom ay ngelaw dafay jaar yoo xam ne yàq na ci lu bari bari maanaam murit moom bu demee ba critiquer sëriñam doo mu wuti beneen sëriñ ndax jariñu dootu ko yomb ñaareel ba nag la des nag mooy topp ndigal bàyyi tere ak
li ñuy wax salabul ixtiyaar jubluñ ci mooy nga bañ a amuk tànn déedéet mooy li suuf yaa ngay tudde isqaatu tadbir mooy sabab yii nga xam ne sabab yii maanaam la muy jur yàlla koy sàkk yow da ngay jëfandikoo sabab yi waaye sabab yi joxewul dara maywul dara la sabab yi jur yàlla koy sàkk loolu moom la suuf yaa ngay tudde isqaatu tadbir nga xam ne da ngay def sabab yi waaye sabab yi da ngay xam ne mayewut yàllay maye bitig yi da nga ko yor di jaay waaye yow loo yor am na ñu la ëppale te li ngay am duñ ko am wala ñoo xam ne ñoo la gën a tuutle tey am lu ëpp li nga am moo lay xamal kon sabab yi joxewut yàllay joxe loolu nag kon mooy gàttal gi xam naa li ëpp solo daal ci jariñu ci ab sëriñ mooy nangul ko ak bëgg ko nangu gu wér xam nga Cheikh Abdou Aziz Dabakh mi ngay wax ci Ibris nettal na fa lu xaw a xorom dafa wax ne maanaam sëñ bi dafa amoon ñetti taalibe yoo xam ne sëñ moo xam ne am na ñoo xam ne dëggaluñ benn bis nag mu bëgg leen nattu fi ñu toog nii ci buntu kër sëñ bi maanaam jóge ca dëkk ba ànd ak soxna soo xam ne yëpp xam ne day na ma jégal day jaay boppam ci dëkk bi dégg nga ànd ak soxna si romb taalibe yi ñetti taalibe yi dugg ci néeg bi tëj bunt bi wala ci taalibe yi ne sëñ bi day caaxaan day caaxaan ñoom ñëpp daa dem ñaar ñi kenn moo fa des maanaam kenn ki moom daa toog moom sax daa dem lijjanti ndox moom wutal sëñ bi ngir bu sëñ bëggee laal ndox wala yooyu xam nga loolu kenn mosu ko de waaye gars yi dañ ne sëñ bi moom day caaxaan daal dem la yàlla dogal nag sëñ bi nes tuut mu ubbi bunt bi ne waa ji ana gars yi mu ne gars yi dem nañ bu yàgg mu ne ko yow loolu tee dem mu ne ko man de damaa xam ne yow ba mu lay topp maanaam du yow du sa jëmm tax maanaam yàlla lay dàkk fi yow jàpp ne yaa ma ko gën a xam gën ma koo jege waaye xamoon naa ne itam doomu aadama nga te doomu aadama maanaam mook mooy ak mooy ndigal loolu ñoo ànd nee na mu ne ko kaa mu dugg ci néeg bi fekku fa kenn ndekete sëñ bi ruuxam la jëfandikoo ba mu doon jëmmi jigéen te du jigéen ja maanaam ruuxam boppam la jëfandikoo ba bi ñaari ruux mu doon nit yàlla yi dañ koy def maanaam mu xamal ko nag ne moom daa xam ne sëñ bi xamal ko nag gaa yi xamal naa ne ñoom seen pas-pas dëggul te mënu mu leen a maanaam kii moo tax mu feeñal lool yi moo tax ab sëriñ yi doo ko natt ci keneen xam nga day am ñoo xam ne dañuy am kuñ jàppe ne moo di sëriñ kooku ku melut ni moom jàpp ne yow doo sëriñ déedéet mbir yi melut noonu yàlla xam nga daa yaatu te bunt yi itam bari sëñ Tuubaa daana wax lu am solo maa ngi guddal mel na ne loo xam ne gis naa ci sax mbindum sëñ Masamba dinaa koy natt li mooy sëñ bi dana wax ne nee na xadarab suñu borom bi man nee na man damaa jóg rek suñu borom ñor ma di ko wër ci lépp wax ne buñ ko doon misaal ci kër gi damaa ñëw di wër kër gi rek mu neex ma bu mujj nag borom kër gi borom xadara bi ne ma coppet fa ma nekkoon indi ma jaarale ma ci buntu boo xam ne nit mosu caa jaar fekk na am bi yow yeeg awliya yi kenn ku ne am nga sa buntu bopp boo xam ne ca nga jaar nee na nag suñu borom bi ma xëccee nag teg ma feetal nag xadara bépp jaaxle ndax dañuy wax ne kii lu ko war a indi fii mu ne nee na loolee nag suñu borom defal ko buntu yooyu nga xam ne ci la gaa yi doon jaarale yépp nag moom mu mën caa jaarale moom mu mën caa jaarale mooy tanawoo bii nga gis nga xam ne nga gis sëñ Babacar fii mu nekk sariya yoo xam ne moom ngay xam ci kawam waaye gis keneen nag koo xam lam ne doo xam léppam waaye ci yoon wi la bokk yow moom boo xamul mbiram maanul ci moom rek maam Cheikh Fall daana wax ne mu baax ma daana wax ne maanaam yoon wi ñaar la roy ak romb waaw loo xamul nga maanu ci donte nag digle lu baax ak ter lu ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ci yoonu yàlla itam sëriñ bi ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom bokkul ba moom ci la bokk ak mooy yàlla itam bokkul ci sëriñ bi moom